wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi tàmbali suñuy kàddu di sant suñu borom bu baax subhanahu wa taala, di ko jégalu, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, di siyaare bu baax ñaari njaboot yu barkeel yi nga xam ne ñoo daje fii, ñu njabootu suñu maam Serigne Massamba ak suñu maam Serigne Mbacké Bousso. nuyoo boobu nag ak siyaar bi ñu koy tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay ñaari njaboot yooyu, suñu maam Serigne Mamor moom Cheikh Massamba ak suñu wayjur Serigne Omar di xalifa Serigne Mbacké Bousso. di sant bu baax it njaboot gi nga xam ne ñoo taxawal li mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal li muy njabootu Cheikh Massamba, te ñun ñëpp ñu bokk ci def lu am solo te mooy jël ko taxawal ko, waaye dippee ko ku ko mat dippee te mooy Serigne Mbacké Bousso. lii Serigne Cheikh naa wax ne moom la ñuy waxtaane mooy ndaw yi murid yi ak yi nga xam ne ñoo leen di dëkk ci jamono ji, maanaam yi nga xam ne ay défi la yu taxaw ci seen kanam. muy tomb bu am solo ni ko Serigne Cheikh naa junjee, ndax ndaw wala waxtu jamonoy ndaw dafa doon lu am solo ci dundug doomu aadama bi, tax ba mboolem diine yi jiite woon lislaam sax naka jekk lañoo joxoon ndaw yitte ju kawe kawe. diine jooju it jëlale naa ko, waaye mboolem ñi nga xam ne ay xalaatkat lañ wala ñu ay borom xam-xam yi fi jaaroon, ñoom it ku dellu ci seen mbind ak seen njàngale fekk ñu ci fesal bu baax wàccuwaay bi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko. ba ci jamono ji ñu nekk it ci barab bi ñu féete muy yoonu murit doon loo xam ne jox na yitte lool ndaw googu. état yi sax ak gouvernement yi koo ci dem da ngay fekk muy taxawal ay politique ak ay projet yoo xam ne ngir ji ma encadrer ay ndawam lañ. loolu lépp tax na ba waxtaane tomb bi doon lu am solo. mu dolliku ci nag jamono ji ñu toll ndaw ñi bare goo xam ne bari nañ ko ci société bi nga xam ne ci la nit ñi nekk. ndaw ñi limu goo xam ne limu nañ ci ak yi leen di dëkkit bari gi mu bari ay xeet. loolu tax na ba thème bu mel nii di ko waxtaanee doon lu am solo lool. ci loolu nag ni ma ko jàppoon waxtaanee rek mooy bu ñu tàmbalee wax ci ginnaaw li ñuy waxtaanee mooy ndaw yi murid yi ak leen di dëkk, ñu wax ndaw ci boppam rek solo si nga xam ne am na ko. buñ ci jógee mën a wax ndaw yi murid yi nag jamono ji ñu toll seen tolluwaay ñoom seen tolluwaay. buñ noppee nag doo ko wax ci leen di dëkk, ak loolu xëy na lu war a mën a nekk ndimbal ginnaaw ndimbal suñ borom ci saafara ko. li ci jiitu mooy tomb bu njëkk bi te mooy wax solo si nga xam ne ndaw ñi am nañ ko. tàmbalee rek wax ne ndaw muy li ñuy wax jeunesse, loolu fan la tàmbalee ak fan la yam xëy na am na ab wuute, waaye li ci gën a fës gën cee ràññeeku mooy bu nit ki amee fukki at ak juróom moom dugg na ci ak ndaw, te ba muy àgg ñeent fukki at it génnagul ak ndaw moom. diggante boobu saa su ci nit ki nekkee, waaye lu mu sori du weesu juróom fukki atam, waaye li gën a fës mooy diggante fukki at ak juróom ba muy am ñeent fukk. loolu saa bu ci nit ki nekkee génnagut ndaw googu. te ñeent fukki at rek xam ngeen dafa nekk virage ci dundug doomu aadama bi, donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ak aw xeetam li ci ëpp seen dund du weesu juróom-ñaar fukk ak juróom, waaye ñeent fukki ati nit ki bu ci tollee daanaka lu munut ba foofu daanaka dootu ko mën. bu ngeen xoolee ba ci woote yi gën a rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu koy yebal foofu la toll. suñu sang bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu donte bi muy woote yoon wi amagul ñeent fukki at, waaye bi muy am ñeent fukk am na yeneen taxawaay yu yees yoo xam ne amaan na ko ci ak dundam. kon te xam ngeen ci alxuraan hatta iza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, ñeent fukki at rek dafa am lu muy jëmmal ci dunduk doomu aadama bi. te Sayyidina Ibnu Abbas daan na wax ne ma ba'asa Allahu nabiyyan illa shabban, ne suñ borom sax bépp yonent bu muy yebal rek faaw ndaw lay doon. loolu lépp di fësal rek solo si nga xam ne ndaw am na ko ci dund gi. am na solo lool ci dundug doomu aadama bi, ndax étape la boo xam ne ci la nit ki bu ci tollee ci lay ëpp kàttan, ci lay ëpp ab yëngu, ci lay ëpp wér, te it ci lay gën a mën a jëmmal ay mbir. mbooleem ñu xam ci histoire tey li ëpp ci seen i jëf yi ñu leen di tagge ci seenu ndaw ci lañ ko jëf. muy diggante boo xam ne it saa bu ko doomu aadama bi weesoo, bu dee ci lu baax la nekkoon dina réccu wala boog dina mbébét dellu woon ci ba jëf lu ko ëpp. saa boo xamee ne weesu na ko te nekkoon ci safaan it dina réccu lam ca doon def bay mbébét bu ca dellu woon. ala layta shababa yaudu yawman fa uxbiruhu bima sanaa al mashib. loolu borom waykat bi ko doon wax
doon wax ne ak a neexoon ak ndaw delsi ba ma man koo wax bijaaw bi màggat gi bi mu ñëwee ni ma def ci wàññi sama kàttan wàññi sama melo wàññi sama wér-gu-yaram loolu kon tax na ndaw doon lu am solo lool. bu ñu ñëwee ci lislaam it lislaam jox ko yitte bu baax a baax suñu borom di xamal doomu aadama bi ne xam leen ne doomu aadama maa ko bind ci ak njëlbeenam mu néew doole jóge ci am kàttan jóge ci néew doole gu ànd ak màggat ak bijaaw muy wéy. kon loolu day wane ne doomu aadama bi ci étape yooyu lay jaar day mel ne ak dundam day mel ne ku yéeg ci benn pyramide bu yéegee ba ci kaw day wàccaat diggante bi muy nekk ci kaw nag muy bi muy am kattan bi muy man loolu mooy jamono ndaw gi. bu ñu ñëwee ci alxuraanul karim it suñ borom fësal na ñu baree bari ñoo xam ne ay jëf yu ñu leen di tàggee yoo xam ne bañ koy jëf ci seenu ndaw lañ ko jëfee ku mel ne Seydina Ibrahim ak taxawaay bi mu amoon ci ñi doon weddi suñu borom ci ñi mu jamonoon teel ci ak ndawam la ko amoon. ku mel ne Seydina Ismaïl jëf ju rëy jim jëfoon ba tax at mu jot ñu ciy fàttaliku Tabaski loolu bi mu koy jëf ci ak ndaw ci la nekkoon. ku mel ne Seydina Yuusuf sax gim saxoon ci lim bëggoon ba suñu borom fekk ko fa ak ndimbalam ci ak ndawam la ko àdduna jublu ko waaye mu sax rek ci njub gi nga xam ne moom la ko suñu borom tànnal jëf jooju alxuraan tagg ko ci ba fi mu ne nii ñu koy jàng bis bu set loolu ci ak ndawam ci la ko jëfee. Seydina Muusa muy wéy ñoom ñooñu ñëpp ci seeni jëf yu mag yoo xam ne ba ci ashaabul kahfi innahum fityatun amanu bi rabbihim nga xam ne ñoom ci seenu ndaw ci lañ jëfee jëf jooju nga xam ne ba tey jii suñ borom di leen tudd ci alxuraan ba jamono ju ne ñu leen di fàttaliku. bu ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la fonke woon ndaw ñi di leen responsabiliser di leen jëfloo di leen jiital ci biir di leen soññit ci ñu góorgóorlu ci xam ne nit ki bu tollee ci ak ndaw dafa war a góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla. am na fu muy waxee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam ba suñ borom wàcce jant bi ba mu tiim nit ñi comme ni ngeen ko xamee ni ñu koy melalee danañ wàcc jant bi ba mu tiim nit ñi ba yenn yuuri di bax ñaq doomu aadama yi dana àgg ci def ay lu mel ne ay déeg wala ay taataa ba nit ñi di xuus ci ñaq yi ngir tàngaay wu metti woo xam ne wu tar la woo xam dina am ci bis bu mujj bis penc waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu keroogee ku suñ borom keralul doo am ker mu ne am na juróom-ñaar ñoo xam ne nag suñ borom dina leen keral ñoom juróom-ñaar ñooñu muy yawma la zilla illa zillu sabaatun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu tudd na ca shabun nasha'a fi ibadatillahi taala juróom-ñaar ñooñu tudd na ca ndaw loo xam ne dafa màgg ci topp yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax dañuy wax ne ndaw li nga xam ne mooy topp suñu borom moo ko gënal sax mag mi koy topp ndax ndaw luy topp dafa gën a jafe moo tax te dañuy wax ne man shabba ala shay'in shaba alayhi nit ki lépp lu màgg rek ca lay màggat kon daan na leen junj ci ñu góorgóorlu ba jamonoy ndaw googu ñu jaar ko ci ñu paase ko ci ak topp suñ borom subhanahu wa taala xam ngeen daan leen wax it ci ñu fexe ba waxtu woowu ñu màng ko ba mu bañ leen rëcc ci di leen junj na leen kat bu ëllëgee yomal xiyaam balaa kenn dem fenn dana am ñeent yoo xam ne suñ borom dina ko taxawal laaj ko ñeent yooyu boole na ca ak ndawam ci lan la ko paase ndawam gii ci dund gi ci lan la ko paase loolu di leen junj rek ci ne étape la boo xam ne buñ ci tollee war nañ ko bàyyi xel daan leen wax it ne leen juróom a ngi nii yoo xam ne war ngeen koo màng balaa juróom yi ci topp di ñëw juróom a ngi nii yoo xam ne am na yeneen juróom yi ci topp comme ni ngeen gisee ni ko sëñ bi wayee ci suma jumu tasawu sixaar la waxtaan yi mu xam san xubay la xam si juróom yooyu mu tudd ca shababaka xabla haramik boo nekkee ndaw bala ngaa nekk mag na nga màng sag ndaw balaa mag a ñëw ndax su mag ñëwee lépp loo mënoon ba ngay ndaw dina la të loolu lépp di fësal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solo soo xam ne joxoon na ko ndaw ñi di leen jiital ci xare yi di leen yónni ci ñuy dem di ko doxal ay mission yu mag ñu xam ay saxaaba yoo xam ne nekkoon nañu ay ndaw amaguñ sax ay ñaar fukki at mu ku mel ne Usaama ibnu Zayd mu yabal ko ci xare boo xam ne mu jiite te ñu ko mën a jur ñu ngi ci biir njaboot gi ci biir mbooloo mi loolu lépp di fësal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan responsabiliser ndaw ñi ci wàllu jàngale gis ngeen bi mu wootee ndaw ñi nañ ko gaawee wuy si ku mel ne Sayyiduna Ali radiyallahu anhu bokkoon ci ndawi lislaam yi njëkk a dugg ci lislaam waaye gis ngeen taxawaay yu rëy yi nga xam ne am na ko ci diine ci ak ndawam sax ba keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jóge Makka di dem Madina risque yi mu jël ci tëdd ci lalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ci ak ndawam ci la ko jëfee muy wéy ba ci jigéen ñi boo ci demee sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha sayyidatuna Fatima radiyallahu anha ñoom ñëpp ci njàmbaar goo xam ne def nañ ko ci diine ci seenu ndaw ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu di wane rek ne
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it fonkoon na lool ndaw ñooñu te daan na leen responsabiliser daan na leen jiital ci yëf yi. bu ñu ñëwee nag ci suñu barab bi ñu nekk muy Cheikhuna Ahmadul Khadim radiyallahu anhu moom fonkoon na lool ndaw ñi waaye mën nañ koo tàmbalee rek ci ndaw ñi nuñ mën a jëriñoo ci ak dundam moom sëriñ bi. moom ba mu ne bëreet la xamoon ne lii diggante la boo xam ne lim bëgg lépp ci la ko mën a jëfe mu gaaw jëf ci lam cey jëf. wax na sëñ Basiru wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne mas na maa dégg sëñ bi muy wax ne waxtu wi may jàng de daara ja moom maa fa gënoon a fonk xam-xam ak nangu cee sonn ba ñëpp xamee woon nañ ma lool nee na benn waaye rek moom lañ ma doon xaw a tëkkaleel te kooku dama ko gënoon a taral ci wàllu sàmm ba moom sax daa mujj daan ma roy ci loolu. nga xam ne kon bi mu ne bëri rek teel naa xam li mu bëgg mu fixé ko dox jëm ca bi mu jàngee ba noppi it mu xam yitte ji nga xam ne war na ko tax na ba mujj na wuutu waay juróom sax ci daara ji ci di ko jàngaleel yemu ci waaye ci ak ndawam ci la bindee sax ay téere yoo xam ne wax na ne sëñ Mor Anta Sali mujj na bàyyi cosaan ya di jàngale yi mu bind moom sëñ maanaam téere yi fi nekkoon mu way ko nee na sëñ Mor Anta Sali rafetlu na ko ba mujj bàyyi téere yam daan jàngale di jàngale yi ma bind man loolu ci dund waay juróom te ci jamono jooju ci saayir bi mu ci toll ci la ko def teel a xam ne marxala wala étape bu am solo la moo tax bi mu ci tollee mu teel a jublu ci suñu borom subhanahu wa taala laata muy am fanweeri at ci la rëdd aw yoonam jaar si teel a jublu ci suñu borom wan ginnaaw àdduna loolu moo ko yóbbee ba jublu suñu borom ak di ko wut xam ne suñu borom ku ñuy wut la doo ko am démb ak tey suñu borom ku ñuy wut la ku ko wut doo ko am ak loo jege-jege ku la mën a jur ak ku mën a doon sa maam suñu borom ku ñuy wut la doo ko am sëñ bi mu ne bëreet xam loolu daf ne bëreet dem wuti suñu borom loolu yóbbee woon na ko ñu dem ba jàppee ko dof loolu moo indi xasida xaalu safihun mooy nee nañ kii ku dof la yemut ci foofu ci ndawam googu ci la wan ginnaaw àdduna ak li ci biiram soxlawut poñet mi loolu moo yóbbee na ko lu ne joxañ nañ ko ci bi fi waajuram jógee ñu bëgg koo gaaral ko àdduna ak li ci biir ak pal mu wan ko ginnaaw ngir am lu mu bëgg loolu moo ko indil ñu wax ko lañ ko wax ba mu bind xaalul yarkan li abwaabi salaatini loolu lépp di fësal rek ne moom sëñ bi teel naa rëdd aw yoonam ci xam li mu bëgg muy aqbalat si dunya ilay xablu fa bi'tuha wa zaala anni al-kablu àdduna dawoon na wursi ma ba ma ne bërit ma woon ko ginnaaw ngir aw ma ci yitte te loolu lii bi mu koy def fanweeri atam ci lay doog a toll fanweeri at ci la sëñ bi di doog a toll boobu noonu nga xam ne kon mi ngi ci digg di dugg rek ci buntu àdduna jëf-jëf yu bari yoo xam ne ci ndawam la ko jëf ci saayir yoonu murid wii li muy rëy bi ko sëñ bi di woote ci ay fanweeri at képp ci la toll jàpp fanweer ak benn weesuwut foofu ci la teel a jaar aw yoon woo xam ne dañoo xëy na ko yoon wi nga jaaroon far ci jaarale gaañi léegi muy rabbi asxaabaka bil himma jëf yu bari yum jëf masaalikul jinaan gii nga xam ne téere bu ni mel ci tasawuf jafe na ci réew mi ñu ne bi ko sëñ bi bind ci ay fanweeri at ak ñett képp ci la toll daan ànd ak suñu maam ji sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke ne daan na wax ne ku dul borom maa la ko gën a dégg ndax da daan def lu mu bind bu ngoonee mu jàngal ma ko loolu bi ko sëñ bi di def ci ay fanweeri at ak ñaar jàpp ñett ci la toll ci Mbàkke Bawol gi Daaru Salaam di dëkk bi mu njëkk a sanc ci fanweeri at ak ñeent ci la ko sanc Touba ci fanweeri at ak juróom-benn ci la ko sanc muy wéy yi gën a rëy ci ay jëfam ci dig-digal yooyu rek la ko jëf ci la ko jëf sëñ bi ñu koy jëlee fii di ko yóbbu ci géej gi ci ay ñeent fukki at ak ñett kepp ci la toll bu kenn jàpp ne ku màggat lañ jëloon di ko yóbbu waaye ku tolloon ci jëf ku rëddoon aw yoon xam fi mu bëgg a dem jaarale fa mbooloo tàmbalee génn résultat moom lañ jël génne ko nga xam ne génne gi yàqal na ko lu bari ci liggéey bi mu bëggoon donte lim ci jëlee moo ëpp kaw moo gën a kawe li ma bëgg a wax rek mooy bala ñoo ñëw ci sëñ bi ni mu jëfal ndaw ñi moom rek ak dundam ay bind yu fees dell la ci ndaw ñi buñ ñëwee ci mbindam dañ ciy fekk lu bari wàccuwaay bi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko ci ay bind yoo xam ne da ko bind ngir ñoom rek lu mel ne tazawudu sigaari ila jinaanillahi zil anhaar mu yóbbalu ndaw ñi jëmee leen ci aljane suñ borom ja nga xam ne ca la xéewale ne téere boobu ndaw ñi rek la ko bindal tazawudu shubbaan ila tibaa il maliki dayaan ñoom la ko bindal jazbatu sigaar an laibin li xidmatil muxtaar li nga xam ne mooy ñoddi ndaw ñi jëlee leen ci am po jëmee leen ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ndaw ñi dong ci la ko jëmee nax ju xadaayil xaaj mën nga ne ay ndaw la ko doon bindal ndax njaboot bi ko wuy si woon ñoo ko doon bindulu te sëñ bi moom bi muy woote fanweeri at jàpp fanweer benn ci la toll te ñi ko wuy si woon ñi ci ëpp moo leen féeteeg mag ñi ko ci fetoon mag ñi wàññi la ci ay baaraam nga xam ne yoonu mut moom ay ndaw ñoo ko taxawal yoonu ay ndaw képp ñoo ko taxawal moom loolu kon di fésal bu baax wàccuwaay bi nga xam ne am nañ ko ci biir mbindum sëriñ bi ba ci loolu ñu dajale zalu zawi taallum nga xam ne ci ndaw ñi rek
ci la jëm. kon ci wàllu mbind it fés na ci bu baax wàccuwaay bi mu leen joxoon. ci wàllu jëf moom it fés na ci bu baax mi ngi tàmbalee ci bi mu wootee ndaw ñi ñoo ko wisi ñoom la àndal ñoom la rëddal ñoom la dox bu gaaw ba mu dox ak ñoom lim doon defee ci ñoom la ko def ba ku ci dugg doog caa dugg. bi mu jugee ci loolu it gis di leen responsabiliser ci seenu ndaw di jiital rek seen compétence ak seenu man nga xam ne tey rakkam maam Cheikh Anta bi ko sëñ bi di jox Daaru Salaam ci ay ñaar fukki at ak benn ci lay toll loolu mooy dëgg-dëgg ak ndaw mu jox ko ak mbooloo mu féete fa loolu mooy responsabiliser dëgg ay ndaw. tey ku mel ne maam Thierno borom Daaru Muxti bi ko sëñ bi di yebal muy dem ca bureau ba ca Ndar ak fi circonstance bi tolloon lu ne mën cee xew ay fanweeri atam manqué woon na tuuti matalut fanweeri at loolu it di fésal ndaw ñi jamono jawju ni leen sëñ bi joxe te sëñ Mbàkke Bousso mi radiyallahu anhu bi sëñ bi jógee Mbàkke Baari xam ngeen sëñ Mat Lamin nee na sëñ Mbàkke Bousso moom la sëñ bi bàyyi woon Touba ne ko yaa fii ne jiite njaboot gi ku ñëw bu dee ko war a jàll si na jàll si bu wërta jàll na yem ci yow loolu bi ko sëñ bi di defloo ay atam ci ay fanweeri at ak benn rek weesuwu ko. sëñ Masamba mii nga xam ne ci ak ab ëttam lañ nekk dëkk bi mu koy sanc weesuwut fanweeri at baa boog fanweeri at lu ci tegee ay weer lay doon wala yu mel noonu loolu lépp day fësal rek ne te fanweeri at fi mu ne mooy lan 96 ñi judd woon 96 fi mu ne nii ñoo am fanweeri at te at mi moom at yi soppi koogu fi maanaam at yi da daan tàmbali benn fanu muharram di jeex ci mujjantal gu Zulhijja ba 1er janvier di jeex 31 décembre yi soppi koogut ba fi may waxe ci at yooyu rek maanaam loolu du luxus du dara waaye ay jaaruwaay la yitte yu kawe la ay jëf la xam li nga bëgg dox jëm ca kon loolu day fësal yitte ji nga xam ne yoonu murit joxoon nañ ko ndaw kon ci tomb bu njëkk bi loolu rek laa bëggoon a wax muy wàccuwaay bi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko. ñaareel bi mooy ndaw yi murit yi nag jamono ji ñu toll seen tolluwaay dëgg-dëgg bala ñoo wax ci ndaw yi murit yi ñu wax ci ndaw ñi rek ci biir Sénégal dëgg la ndaw yi murit yi yamuñu Sénégal waaye Sénégal lañu ëppee ndax Sénégal fi la yoon wi déparé muy wéy amul nag dëkk moom fu jullit nekk rek dëkku yoonu murit la ni ko sëñ bi tontoo woon borom Ndar waaye ci biir Sénégal natt bi ñu ANSD mujjee def ci 2023 dañ ciy wax ne Sénégal population bi mi ngi toll ci 18,126,000 yu teg 300 xawma lan daan ne mbooloo moomu it juróom fukk ak nangam bu manqué benn tuuti ay góor lañ ñeent fukki ak juróom-ñeent ñoo ay jigéen mbooloo moomu tamit 18 millions yooyu boo ko xaajee ci digg bi ñooñu amuñu 19 ans maanaam Sénégal gépp boo leen xaajee ci digg bi xaaj bi amuñu fukki at ak juróom-ñeent Sénégal gépp bu ñu dee téeméer boo leen xaajee téeméer juróom-ñaar fukki ak juróom amuñu fanweeri at ak juróom 75% ci waa réew mi amuñu fanweeri at ak juróom te yoonu murit ci biir Sénégal googu la ne kon c'est yoonu murit lu mel noonu rek lay amaat ci biir mooy wane ne ndaw ñi ñoo fi ëpp ñoo fi gën a bari ñoo fi gën a fes loolu nag kon li ciy njëkk a fes mooy bari goo xam ne ndaw ñi bari nañ ko ci yoon wi te ñooy ëpp ci yoon wi tamit ñoo ëpp ci murit yi mooy ñi ëpp ci murit yi ay ndaw lañ fi mu ne nii nag ndaw ñi li ñu ràññi ko ci biir yoon wi bokk na ci mooy bari waaye googu ñu bari loolu da nga koy gis ci xew-xew yi ba ci suñu jotaay bii ñu toog rek buñ génne woon ndaw ñi bari la ñu fiy des ñu néew néew la doon te beneen jotaay boo xoolit noonu lay mel muy jumaa yi muy màggal yi muy bis bu mën di doon waaye it li ñu ràññi ko jamono jii ndaw yi murid yi mooy yëngutu bu tar boo xam ne am na ci seen biir mooy yaafu suñu yëngutu gëm di xidma gëm ne dañoo war di jëf gëm ne dañoo war di jariñ ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal day feeñ ci daayira yi day feeñ ci bisi xasida yi day feeñ ci mboolem jëf yi nga xam ne wala booy dem ci biti wala ci capital yi sax ba ci ay weeru koor da ngay gis ndawi murid yi dañuy gëm ne dañuy defar ay ndogu di ko séddale ci mbedd yi loolu taxawaay yooyu fes na ci ndaw ñi fi mu ne waaye jublu guñ jublu it ci wàllu soobu ak wàllu ruuxaaniya ku seetlu kuy topp dana xam ne at yii ñu weesu nii daanaka fukki at yii am na geneen juggu bees gu ndaw ñu jugaat ci soobu ngir wut yàlla moom ci yoonu sëriñ bi ñii di ko jaar ci xasida yi ñii di ko jaar ci wird maxuus ñii di ko jaar ci zikar ñii di ko jaar ci tarbiya ñii di ko jaar ci xidma ñii di ko jaar feneen waaye mar wi da ngay yëg ne lu am la wut gi yàlla laa bëgg a wax rek te loolu mooy li sëñ bi bëggoon dëgg-dëgg loolu it ndaw ñi wax dëgg ndaw yi murid yi bokk na ci dañu ko am ndaw ñu defaru gën gi defaru dëgg defaru loolu moom am na bu baax ci biir murid gi jamono ji ñu nekk waaye it bari waaye gi nga xam ne lépp loo dem fi mu ne ndaw ñi ñoo ci gën a bari muy daayira école yi yu université yi foo dem ndaw ñi ñoo fa ëpp
ba ci sax jàngkati xasida yi léegi ndaw ñi ñoo ci ëpp far te loolu ab phénomène bu bees la boo xam ne bu njëkk ay mag rek ñoo daan jàng daanaka waaye léegi jàngkat yi sax ñi ci gën a bari ay ndaw lañ loolu di fësal rek ne couche boo dem rek ci yoon fi mu ne ndaw ñi ñoo ca gën a bari ak jugu xam-xam rek gi nga xam ne am na fi mu ne ci yoon wi ci ñuy bind ñii di taalif ñii di am yenn diplôme yu kawe ñii di jëf yu mag ci xam-xam loolu it bokk na ci lii ndaw ñi ràññi ko kon daal fi mu ne ndaw yi murid yi bu ñu leen doon xool bu ñu leen comparé ak ndaw yi ñeneen ndaw yi murid yi jàmbaar lañ ba àgg ci lool waaye nag bu ñu comparé fi ñu toll ak fi ñu waroon toll foofu moom des na moom wax dëgg waroon nañoo gën a mën a weesu fii ndax mën nañ lu weesu li ñu def teewul ay jàmbaar lañ nii ñuy doxee it mu doon loo xam ne buñ séentoo ci kanam mën nañu jàpp ne ci kanam murid yi ndaw ñi danañ gën a bari danañ gën a tasaaroo te it danañ war a gën a mën a jëf ndax ci natt bii ñu mujjee natt dañuy wax ne yaakaar nañ ne fekk ñaar fukki at ak juróom population bu Sénégal ANSD nee nañ day doubler fekk ñaar fukki at ak juróom ci kanam loolu mooy kon yaa ngi séentuwaat mbooloo mu baree bari ci ndaw yi yoon wi loolu kon dama ci bëggoon a fësal rek fi nga xam ne fi la ndaw yi murid yi toll fi mu ne nii mooy ñu yëngu lañ ñu bari lañ ñu am kattan lañ ñuy jëf lañ ñoo xam ne bu ñu leen comparé ak yeneen ndaw ñii doon lool ay jàmbaar donte nag mën nañ lu raw lii te sëriñ bi it loolu la doon jàngale mooy mag ñi luñ mas a jëf bu ñëwee moo ci lu baax mu wan leen ne leen yéen fi ngeen war a xool seen bët weesu na fii tomb bi ci topp mooy nag yi nga xam ne day dëkk ndaw ñi fi mu toll nii mooy li nga xam ne ay défi la défi nag ñaare bu ñu ko waxee mooy loo xam ne day taxaw ci kanam nit ki ci ngir mu tee koo def dara loolu la ñuy woowee défi boo xam ne dafa taxaw ci kanam doomu aadama défi yi may bëgg a tudd nag léeg-léeg mën nay doon yoo xam ne du doon ay défi ci ñëpp waaye nag am na ñu ko doon ci ndaw ñi mooy daal yoo xam ne taxaw na ci seen kanam ngir seen warteef ci yoonu sëriñ bi duñ ko mën a def ni ñu ko war a defee te warteefi ndaw ñi ci yoonu sëriñ bi ñett rek la li ci jëkk mooy ñu xam li sëriñ bi doon woote lu mu doon dëgg-dëgg loolu mooy warteef bi ci njëkk buñ ko xamee ñaareel bi mooy ñu dund ko ñetteel bi mooy loolu ñu tasaare ko ba ñeneen jot ci ndax nag sëñ bi lii mu indi woon yaa ahla barri yaa ahla bahri la doon wax inni unaadi lakin unaadi kullal ibadi ak fii ko unaadi kullal bilaadi ñëpp la ci doon woo kon loolu lu ñu war a tasaare la donte nag fi mu ne xëy na yi may bëgg a wax mën naa bañ a doon ay défi ci ñëpp waaye ay défi la yoo xam ne taxaw na ci kanam yi ndaw yi murid gi ngir ñu mën a sàmm ndono loolu ñu leen fi bàyyil te mooy xam-xam muy jikko yu baax ak ay réalisation yoo xam ne yu am solo la défi yooyu nag ci ñetti xaaj rek laa koy tudd te jox suñu Cheikh naa kàddu gi bu njëkk bi mooy yoo xam ne dafa jëm ci wàllu pas-pas ak yoo xam ne ñaareel bi mooy yoo xam ne dafa jëm ci wàllu jikko ñetteel bi nag mooy yoo xam ne ci wàllu économie ak social ci la jëm bu dee bu njëkk bi mooy ay défi yoo xam ne day leen diggaar te jëm ci wàllu pas-pas li ci jiitu mooy réere murit gi dëgg-dëgg loolu moom défi la bu taxaw ci kanam ndaw ñi mooy bëri na ci mbooloo mi ci ndaw ñi ñoo xam ne tey li sëñ bi doon wootee dëgg wax dëgg leeru ci seen bopp yaa ngi koy xamee ci boo ci woowoon ñu bari laaj leen ko da ngay am tontu yu bari yu wuute te sëñ bi li mu doon woote leen la lu leer loo xam ne bu xamle yi wuutee rek mooy wala ne ndég gi ni am na ci yoo xam ne yu juunu la bu yëpp juunu wut tamit kon défi bi ci jiitu mooy xam li sëñ bi doon woote dëgg loolu défi la bu taxaw ci kanam ndaw ñi ci jamono ji ñu nekk beneen bi ci topp mooy yoo xam ne nattuwaay yi ci sëñ bi defoon jamono ji tàmbali nañ ko soppi lu mel ni ab sëriñ mooy lan dëgg-dëgg ab taalibe mooy lan dëgg-dëgg murid saadix mooy lan dëgg-dëgg yooyu soppi nañ ko wax dëgg nag fi mu ne nii moom li nga xam ne moom lañ jàppee ab sëriñ ak li sëñ Tuubaa tuddee ab sëriñ wute na nattuwaay yi ñuy nattee sëriñ si yi ñu leen di gën a fonkante wute na ak yi ñu sëñ bi jàngaloon loolu ñëpp xam nañ ko loolu défi la bu taxaw ci kanamu ndaw ñi beneen bi ci topp it mooy wax dëgg woyofal xam-xam loolu it défi la bu am fi mu ne nii ci ndaw yi murid gi mooy tey dañuy gis ñoo xam ne wax dëgg dañoo woyofal xam-xam woyofal ku yëngu ci xam-xam te loolu nag moom Sëñ Tuubaa bawu ko fi jàngale woo ko indi woo ko fi safaan bi la fi indi woon moom la fi nekke woon loolu kon te ba fii ñuy wax nii xamuñu ci histoire ku daj ci xam-xam li ci Sëñ Tuubaa daj loolu amut ku ci daj lim ci daj ci bi muy jàng ak ku ci daj lim ci daj ci ngir nit ñi xam te fi mu ne nii ndaw ñi moom am na ci ñoo xam ne loolu défilé bu taxaw ci seen kanam te mooy gëm ne dañoo war a sàkku xam-xam loolu rawatina nag wax dëgg tubal naa yàlla waaye ñi nga xam ne ay doomi sëriñ lañ am na ci ñoo xam ne wax dëgg suufeel nañ xam-xam doonte du ñëpp loolu lu mat a bàyyi xel la
mooy gëm ne daal sëñ bi nekkut ci ay téere wala néew ci xam-xam jëmmi sëñ bi bu néewul ci xam-xam ci téere yi li mu bëgg nit ñi def ko moom ci téere yi la ko def loolu moom lu wér la te waxoon na ne wax naa ngeen dégg bind naa jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi fi sëñ bi moom bu néew ci téere li mu bëgg ñu def ko ci téere yi la ko def te am na ñoo xam ne wax dëgg dañuy suufeel xam-xam loolu it kon ci def yi la bokk te sëñ bi gis ngeen lim na wax wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatul laa'inil mujrimi ku leen di tere sàkku xam-xam xam leen ne seytaane lay jëfal beneen bi ci toppit ci def yi nga xam ne am na mooy mbooloo yu mu ne ci murit gi ñoo xam ne wax dëgg ëppal nañ ca lañ ne wala maanaam danañ woyofal lu mëtta woyofal wala ñu jël lu àggul foofu yóbbu maanaam ak xaabaabal gu ëpp gu am ci wàllu pas-pas ci biir ndaw ñi léeg-léeg dinañ ko ci gis ak nag courant pensée yi nga xam ne ay woote la yoo xam ne wax dëgg dafa safaanoog yoon wi te ne ci biti yeneen woote yoo xam ne ñi ngi mëdd di jël ñu bari ci ndaw ñi di leen génne ci yoon wi di leen dugal ci yoon yi nag yooyu it ay défilé yoo xam ne dafa taxaw ci kanamu ndaw ñi ci biir yoon wi it wax dëgg am na ci ay woote yu fi ne yoo xam ne dafa safaanoog li Sëñ Tuubaa doon woote safaanoog lislaam sax nag te mi ngi ci biir yoon wi te mi ngi jël mbooloo mu dul jeex te boo demee ñeen ci jëlee ndaw ñaa ci ëpp te ndeysaan ñi ci ëpp ñu jugoon doon wut lu baax rek lañ yàlla ma yàlla jégal dañoo ñàkk sens xëy na waaw moo tax li Sëñ Bay Jaxate wax naan gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit sax te sax du murit gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit sax te réer rek murit nga xam ne ña ca topp moom ñoom sëñ bi rek leen taxoon a jóg waaye tey wax dëgg am na ay mbooloo yoo xam ne soriwut ak li sëñ bi waxoon bis ne woote ne ci kanam bis a ngi ñëw da ngeen gis mbooloo mu bari mu màmm jëm ca safaan ba muy sawara ne duñ def lu yàlla digle duñ bàyyi lu mu tere te fu ngeen leen gisee ñu ne ci man lañ bokk daan ne waaye bu ngeen ci àggee buñ ci àggee na ngeen xam ne man ak ñoom sequñu dara yëkkati loo xam ne wa maa kuntu muttaxisil mudillina aduda loolu wax dëgg léeg-léeg nga gis ay woote yu juddoo ci bu yooyu yoon wi loo xam ne pas-pas yi ñuy wax ñoom buñ ko bàyyee xel ak buñ ko bàyyiwul xel daa wuuteeg lii Sëñ Tuubaa di woote moom loolu te am na ci yoon wi wax dëgg loolu yi ci def yi taxaw ci kanamu ndaw ñi ci la bokk beneen ñaareelu xaaj bi mooy def yoo xam ne ci wàllu jikko la ma njëkkanteeg waxtu tuuti bi ci jiitu mooy tey li nga xam ne kenn mënu cee mucc te mooy mondialisation bi nga xam ne daa indaal Occident ko fi indi àdduna bi gëddaloo léegi nekk benn dëkk jikko yan yi ngay kenn mën a tuuta tëju bu njëkk Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa ñëwoon Mbàkke ngir beru jógee fa ñëw Daaru Salaam ngir beru ñëw Touba ngir beru bi muy jóge Touba di dem Mbàkke Baari dane dafa gis ne ñi jàng alxuraan ak ñi jàng xam-xam ak ñi tarbiyee dañoo tàmbale jaxasoo loolu moo tax mu bëgg a beru léegi beru fenn mënatu tane ndax internet beeg yu mel noonu yooyu nag am na jikko yu baaxut yu mu indi ci njaboot gi léegi loolu yi te ku ne xam na ne ndaw nit ki bu ci nekkee daa bokk ci yim ràññi koo mooy dafa gaaw a lu jeexital ci moom dafa yomb mooy waral ngeen di gis woote yeeg politiciens yeeg ñooñu ñëpp ndaw ñi la ñuy ciblé ndax ñooñu ñoo gën a neex a copte te boo leen xasee jot ñoom pour ñu tasaare la sa message da yomb moo tax fi mu ne mondialisation bi ñi koy gën a subir dëgg-dëgg ñi nekk ci jeunes yi lay doon wàllu technologie bi it nouvelle technologie ci défi yi taxaw ci kanam yi ndaw yi murid gi ci la bokk ci la ñu sëñ bi doon tere ci matlabu ci tasawur sixaar la muy wax majaalisu saxaawa loolu ba ci réseaux sociaux yi fi mu ne ngir mu doon ko ci yow lu yomb la tey ku ne xam na ne nga jékki-jékki gis ne waxtu wala ñaari waxtu def nga ko ci sa téléphone ci loo xam ne xamoo loolu def lu yomb la fi mu ne rawatina ni ñu ko réglé li ñuy woowee algorithme yi nga xam ne maanaam dañuy réglé réseau social bi wala kii bi ngay dugg plateforme bi ngay dugg ci noo xam ne dalay topp yow xeeti vidéo yi ngay seetaan bu ngeen seetloo fi mu ne lu mel ne TikTok wala YouTube wala loolu ñuy woowee Reels xaw ma ci Facebook daanaka yow li ngay ëpp di seetaan saa boo poussé lu mel noonu ngay gis loolu fi ne li ko waral mooy xeeti vidéo bi nga cliqué day xool ñaata yoon nga ko bës ndax aimé nga ko wala da nga koo commenté wala da nga ko partagé wala ñaata seconde nga ciy def bu nattee ne kii njàngum xasida toujours dana ci def 30 secondes day xam ne lii intéressé na ko yu mel noonu la koy jox ki nga xam ne football la ko intéressé noonu ki nga xam ne musique la ko intéressé noonu mooy waral da ngay gis saa yooyu lay gën di xëcc li ngay seetaan rek la lay jox parce que algorithme bi moo lay sopp moo tax ak yi ñuy woowee cookies yeeg yooyu nga xam ne ba ci publicité yi nga gën a maanaam dañ lay topp anam goo xam ne dañuy formaté nit ñi ci di leen pousser ci liñ bëgg mooy waral fi mu ne boo duggee TikTok mën nga fay def ñaari wax te doo ko yëg te day mel ne loolu nit ñi bàyyiwuñ ko xel ci jamono ji dolli ko ci nag du suñu données yi nga xam ne moom ñun ñëpp suñu données mi ngi ci loxoy gaay te kenn xamut fu mu jëm bu yàggut am na fi réew moo xam ne wax nañ dañ leen a jaay données waa réew ma ci ay élection te ci ay Facebook yeeg ndax bépp plateforme boo xam ne
yaa ngi koy installé wala nga fay wut compte boo ko yëgee boo ko yëgul loolu ñuy woowee condition générale yooyu nga xam ne boo ko accepté wul du dox soo ko accepté daanaka li ci ëpp jël nañ mboolem liñ soxla ci yow. kon nouvelle technologie moom défilé bu taxaw ci kanam ñëpp waaye ndawi murid yi ñoo ci raw ndax jafe-jafe la boo xam ne ba fi mu ne nii solution amagu ci waaye it bokk na ci défi yi lu jëm ci wàllu matériel ak matérialisme gu metti goo xam ne wax dëgg am na fi mu ne nii ci biir ndaw yi murid gi maanaam gëm matériel ba ci suñu xew-xew yi màggal yi da ciy fës nga ciy gis ñu ci doxee noo xam ne tey buñ coupé woon son bi rek jox la vidéo bi noonu ne la xew-xewu àdduna la doo ko weddi ndax amul dara lu leen teqale lañ fay gis mbirum àdduna ak mbirum puukaréew képp lay doon. loolu défilé bu taxaw boo xam ne day laal dëggi murid gi ci boppam ak lu jëm ci wàllu chômage nangoo liggéey wax dëgg rawatina na ma doomi sëriñ si baal xam naa tey danañ foog ne dinaa leen lu bari waaye sëriñ si am na ci ñoo xam gëm nañu waru ñoo métier loolu défilé bu taxaw ci kanam ndaw ñi fi mu ne maanaam ñàkk am métier ñi sëriñ si ci lañ bokk ñenn ci sëriñ si laa wax dama bëgg a wax classe ak ñoom sëñ bas gi ñoom ñeme naa leen tudd jàngkati xasida yi léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne wax dëgg dootuñ nangoo am métier te yooyu sëñ Tuubaa boobu ko fi woon kasbul xalaal sëñ bi daana wax ne wa talabul xalaal fardun yantami li kulli muslimin bi ghayri wahami farata la ci bépp jullit muy sàkk lu leen yooyu dàqantu wut ak ñu am métier kon loolu it ñàkk nangoo am métier loolu défilé bu taxaw ci ñenn ci ndawi yoon wi bëgg luxe gi te nangu woo ñooy liggéey wala bëgg luxe goo xam ne suñuy li ñu am amuñu ko danay tax ba ñu bari ci ñun di dugg ci di def ay garaawaale di këppi kees baa ñuy def yoo xam ne waru leen ngir train de vie bi ñuy woote mënuñu ko satisfaire loolu it lu taxaw ci kanamu ndaw ñi góor ñi ak jigéen ñi ba ci xew-xew yi léegi la nga gis koo xam ne ci misaal bokk na ci ñaari màggal wala ñett yu bokkut màggal gu ne mu bëgg caa financé lu dul jeex ci wàllu mbubb ci wàllu nangam day mujj def ay yëf rek ngir doog ko mën a def ndax yàlla taxatut maam yi taxatuñ leneen moo tax ñu koy def pour que réew wanante ak leneen loo xam ne kenn xamul lu mu doon loolu it ci défi yi nga xam ne taxaw na ci kanamu ñi mbooloo mi ci la bokk. ba léegi wàllu politique ci défi yi taxaw ci kanam ndaw ñi ci la bokk mooy ñàkk a xam nu ñuy duggee ci politique bi maanaam dugg ci politique bi ba xaabaab lu àgg ci léeg-léeg sax ñu jaawale suñuy pas-pas ak suñuy politique ak wàllu politique maanaam da nga nekk ci politique ba mujj jëmmi kilifteef gu mag gi sax léeg-léeg nga nangu koo joxoñ baaraam ngir rek ay intérêt politique te xew-xew yi fi jaar yëpp loolu lay wane mooy ak jaxase daal dinañ am ci ndaw ñi it léeg-léeg xeebante it ci biir suñu biir rawatina sang si loolu it danay am ci seen biir wax dëgg njaboot goo xam ne ñoo bokk lépp waaye ñii gëm ne ñoo gën ñii wala ñii xeeb ñii ngir rek ñii jekku léeg-léeg nga sax nga dugg ci génn kër ñu bokk lépp ñu gis ki am ñu teg ko ci kaw ki amut donte ki amul moo mag loolu it ci défi yi nga xam ne taxaw na ci kanamu ndaw yi yoon wi ci la bokk ak nag ndaw ñoo xam ne it ñàkk kilifa ndaw ñoo xam ne amuñu kilifa loolu am na ci biir ndaw ñi ak ñàkk am sëriñ ñàkk nangoo jébbul yooyu yëpp yu ñu dab la yoo xam ne amu fi woon doomi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dañoo jébbuloon mag ñi dañoo jébbuloon ci Sëriñ bi radiyallaahu anhu Sëriñ Masamba mii bokk na ci ñi sëriñ bi waxoon ne aw ma rakk aw ma doom aw ma jarbaat yooyu yëpp am na ko da leen a bëgg a wax ne lii tax ñu jariñu mooy def na ñëpp ñu def na ñëpp am li ñëpp am na ñëpp loolu it kon lu ndaw ñi war a bàyyi xel la xam ne ba ci ñu juddoo ci njaboot gi dañoo war a ami sëriñ am kilifa murid day am kilifa donte sëriñ bu mag bi radiyallaahu anhu mooy sëriñu murid yëpp sëriñ Cheikh na yaakaar naa juróom-ñaari minute moo ci des ma tënk kon mën naa dem rek ci lu mujj li te mooy lu ma jàpp ne xëy na war naa mën a saafara jafe-jafe yooyu nga xam ne maa ngi ko doon tudd bala maa jàll rek ma wax ci ne wàllu chômage problème la ci réew mi ndax donte ndaw ñi bëri nañu nanguwut a liggéey waaye fi mu ne jamono ji nañu ñàkk liggéey lay gën a bari ndax li sax fi mu ne ci gëstu yu mujjee def mooy Sénégal at mu ne 200 jàpp 300 000 personnes danañ fi ñëw ci marché du travail bi maanaam danañ génn fa ñuy jàngee dolli ko ci ñi amutoon liggéey te ne fi nga xam ne loolu day gën di yokk rek mu jëm kanam bu soob yàlla kon loolu it war naa tax ba ndaw ñi gën a góorgóorlu yi nga xam ne jàpp naa ne war nañ koo bàyyi xel ngir saafara yii taxaw ci kanamu ndaw ñi te ni ma ko waxee woon mooy taxawul ci kanamu ndaw yi murid gépp waaye am na ñum taxaw ci seen kanam moom défi yi ma doon wax am na ñett yoo xam ne moom dana tax jamono ju ne ngay am yaakaar ci ne yëf yi jamono ju ne day gën di baax li ci njëkk mooy li sëñ bi ñaanoon suñu borom radiyallaahu anhu ci ne ko nanga ma defal sama tey ju ne
di gàcceel di ma fàtteloo sama démb sama suba ju ne di ma fàtteloo sama tey li wa cikal karimi xalit raxadi wa ansini amsi bi yow mi waxati ñaan googu sëñ bi ñaan mbiram jamono ju ne muy gën a jëm ci kaw loolu tax na ngay am yaakaar ci ne yoon yi moom jamono ju ne rek mbir mi day gën di baax. waaye it ñaareel bi mooy bii tax nga gën a am yaakaar mooy kilifteef goo xam ne xam na responsabilité bi nga xam ne am na ko ci njaboot gi bu ñu demee ba tey kilifteef gu mag gi ci yoon wi taxawal daara ju mag muy sëñ Muntaxa muy complexe bi mu def ci 37 milliards mu am daaray alxuraan joo xam ne dafa ne jege ne junni nit la ñuy jàng kenn du fay am majalis boo xam ne dafa nekk jege ne junni nit la ñuy jàng kenn du fay université ba la fa nekk ëpp na junni amul inscription amul dara loolu lépp kilifteef gu mag gi moo ko gàddu loolu da nga ci xamee ne yaakaar kon am na ci ne ci kanam tuuti ndaw ñi dañuy gën a baax dañuy gën a orienté wu dañuy gën a tege ci yoon loolu ci tax nga gën a am yaakaar ci ndaw ñi ci la bokk ak nag yoon wi nit ñi yittewoo wàllu ruuxaaniya fi mu ne nii ruuxaaniya ku ne xam ne ni sëñ Muntaxa radiyallahu anhu hafizahullah wa radiya anhu dafa gën a dundal bu baax pas-pasu murid yi ci seen diggante ak sëriñ bi ak gën a dàkk bëggu sëñ bi ruuxaaniya yoon wi gën a dund nit ñi gën a fonk xasida yi gën a fonk wi du maaxus démb rek mi ngi amoon bisu xasida ak alxuraan ak zikr loolu doon lu am solo loo xam ne am na lu muy jëmmal bu baax ci li ñuy wax mémoire collectif muy gisunu mbooloo mi am na lu mu ciy def ak li nga wax mooy li nga xam ne mooy contrat social bu murid yi kon loolu it bokk na ci li tax nit ñi gën a am yaakaar ci ndaw ci ne yoonu yëf yi faaw day gën a baax teewul nag am na yoo xam ne faaw ñu bàyyi ko xel buñ bëggee saafara loolu bi ci jiitu mooy li Sëñ Muntaxa di wax ne bala ngaa nekk murid da ngay nekk jullit ba noppi mooy ñu xam ne murid bi day nekk jullit bu mat sëkk murid mooy jullit plus leneen ku nekk jullit ba pare am leneen lu mu jël gàll ko boppam li Sëñ Muntaxa naan bala ngaa nekk murid da ngay nekk jullit ba noppi loolu mooy bi ci jiitu ñaareel bi it faaw wàllu tarbiya ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax ndax nag loo ci mën a dégg lii sëñ bi doon woote moom yoonu tarbiya la woon sëñ baat bi ñu ko waxoon mooy rab bi na nga yar na nga tarbiya kon loolu lu mënta ñàkk ñu koy bàyyi xel la levier yi nag muy jumtuwaay yi jëfandikoo mën naa wuute léegi lu mel ne daayira yi lu mel ne yu mel noonu mën nañ koo jëfandikoo bu baax ci orienté ndaw ñi jàngal leen ak yar leen beneen bi ci topp mooy am ay politique yoo xam ne wax dëgg maanaam ay projet rek yoo xam ne ngir ndaw ñi la muy góor muy jigéen ci wàllu jàngal leen wàllu orienté leen wàllu encadré leen ak accompagner leen loolu lu ndaw ñi soxla la ci ay politique yoo xam ne long terme lay doon ak it nag li nga xam ne mooy capital humain bi nga xam ne yoon wi am na ko fi mu ne nii rawatina ci ndaw ñi ci ay spécialités yu wuute ci njàng yu wuute loolu war nañ koo jéem a capitaliser ba xam ni xayma ko fenn ba pare yaxal ko fenn ngir ñooñ ñu jiima xool seen xam-xam yu wuute yooyu ni ñuy fexee ba jariñ ci yoon wi te am na sax ñu ci commencé jóg ñu mel ne ñi ñuy wax murid professionnel si nga xam ne boo demee spécialité bu ne la caa am ñoom dañoo gëm ne addee xam-xam la ñuy joxe boo leen woowee am nañ spécialité yu bari bu dee luñ mën rek ñu ñëw xidma ca loolu te yoon wi amoon lu mel noonu doon na baax lool ci capital humain bi nga xam ne am nañ ko ñu mën koo maanaam ressources humaines bi ñu mën koo jëfandikoo daayira yi sët yi it wax dëgg war nañoo taxawoon tey soxla nañ tey ñu bindal ñu ci mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa maanaam ni mu amee rijaalun xawla rasul sallallahu alayhi wasallam wala nañu am rijaalun xawla Abdul Xadim tey waa kër Sëñ Masamba doon na neex lool bu déwee ne ñu tegal ñu fii téere boo xam ne ci dunduk Sëñ Masamba lañ koy indi maanaam modèle bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa génn mu tudd Sëñ Masamba Mbàkke boobu war nañ koo yaxal teg ko nit ñi gis ko bu loolu boo ko Sëñ Masamba waa kër Sëñ Masamba defee waa feneen def ko waa kër Sëñ Mbàkke Buso donte tàmbali nañ ñoom ñu def ñoom it loolu dana doon lu am solo loo xam ne ab idaafa nawax ya lay doon boo xam ne soxla nañu ko tey ci bibliothèque mouride bi daayira sët yi jàpp naa ne seeni liggéey foofu la war a gën a jëm muy ci wàllu xam-xam ak kër gu ne la leen sëñ bi daan liggéeyloo seeni maam ñu fexe koo gën a dundal tey doon na neex lool Sëñ Masamba ak lim liggéey ci xasida yi fànnu xasida ñu bindal ñu ci maanaam buñ bindut ci xasida yëpp nañ bind sax rek ci wàllu kuréel théoriser ko loolu ba léegi kenn théoriser ko fenn fi mu ne te am na ay xam-xam yu ne ci biir jëlale naa xasida yi ba ci seexale donc ni ko suñ bi daan defee ci xasida yi nga xam ne xasida gii gii ciy topp buñ koy bind ak buñ koy jàng te léegi safaan bi la ñuy def danañ bind gii teg ci geneen te yooyu suñ bee ko defee noonu léegi-léegi nit daana jàngeen xasida ba noppi mën la iqra shaqiqataha jàngal seexam ba muy nangam nga jël jàng loolu ay xam-xam la yoo xam ne fi mu ne buñ ko yaxalu ci kanam tut day réer loolu ku mel ne waa kër Sëñ Masamba am nañ
am nañ responsabilité ci liggéeyal yoon wi ci loolu waaye jii ma fexe ba nouvelle technologie bi yëpp rek ñu xam ni ñu koy jëfandikoo rawatina IA bi nga xam ne mooy doog a génn moom nga xam ne lu ne ci lu ñu dab la loo xam ne faaw ñu intégré ko fi mu ne ba ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci jàng sax faaw ñu xoolaat seeni programme jim ci intégré IA muy intelligence artificielle bi nga xam ne dafa dab humanité te di ko menacer ci wet yëpp nag di ko menacer ci wet yëpp xëy na ñun ci suñ fii ci ay monter ay photo monter ay vidéo rek foofu lañ ci yem waaye loo xam ne loo waroon a bind ci ñaari at boo ko joxee léegi ay données mu bindal la ko ci ñaari minutes wala juróomi minutes wala lu ko yées loolu ci kanam tuuti buñ ci jugut xam-xam ci boppam moom day dellu ginnaaw bu baax a baax a baax ñiy jàngale xam nañ bu baax ne fi mu ne bokk na ci yi gën a metti yi ngay jànkonteel mooy xale yi ni ñuy tricher ci IA bi te loolu défi la boo xam ne ba fi ne amaguñ ci solution kon li ma bëgg a wax rek mooy IA bi it lu dab humanité la loo xam ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah xéewal gu dab gu ñu dab la waaye nag ci kaw ñu xam niñ koy jëfandikoo ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne alxikmatu dallatul mu'min mooy lu baax jullit da ko moom fu mu ko fekk rek na ko jël bu ma doon tënk wax ji daal damay wax ne ndawi murit ñii bu ñu leen xoolee jamono jii bu ñu leen méngalee ndawi ñeneen ñu mën a doon gis ne yu murit yi ñoo gën a fes fuuf ci njàmbaar ci jëf ci wut yàlla ci jëf lu baax jàmbaar lañ ci lool waaye nag buñ xoolee li ñu war a man ak li ñu def ñu xam ne li ñu war a def des na tuuti ndax ñun lu ne la ca féete kaw rek la ñu war a xool loolu nag ngir ñu def ko doy na ci sëkk ñu dellu ci njàngaleem sëriñ bi xool modèle yi ñu sëñ bi génneeloo yooyu nag ci jotaay bi ñu toog dara gënuñu cee jege sëñ Mbàkke Bousso mi ñu tuddee bis bi ak Cheikh Massamba mi nga xam ne ak njabootam ñoo woote bis bi ay modèle la ñoo xam ne suñ ci war a radiyallahu anhu moo leen génnee ci école am ay prototype la ñoo xam ne mën nañ ci sukkandiku def leen ay modèle ngir sukkandiku ci ñoom ba defar suñu dund ngir bu ñu génnee ci état bu jeunesse mën a doon ay mag ñoo xam ne dara rëccu du leen topp lii mooy li ma bëggoon a wax ci tomb bi lu ci jub rek lañ ma doon waxloo lu ci dëng it au moins yéenay wax lu dëng lu baax rek laa bëggoon wax maa ngi jéggalu bu baax di tubal yàlla di jéggalu sëriñ bi bu fekkee wax naa lu ma warut di ñaan suñu borom defal ñu ndimbal defal ñu tawfeex te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaqa fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah sëñ Mamour am na solo lool.